naa ñëpp fii laay tàmbali ngeen ci seen revue de presse del sa kaasu kafe nga guux bala ngay naan ma xale li xew ci réew askanu sunu gaal gi yëgle kaay gi ne ma ñaari député yi tëggoon ngël ko njaay aw kunta ba waaw nga di yëgle kaay gi ne te nu jàppoon leen ñaari député yooyu day libre nanu député yi biir yëgle kaay gi ne dellu nañ ca seeni kër vox populi yëgle kaay ni ma ñoom ñaari ñëpp day ñoom day ni ñu jàppee li nga xamante ni moo di prison bi lee comme mission rek boo xamante ni moom la ñu demoon ñoom ñaari ñi tëjoon ginnaaw seen coow lekk Ami Njaay ñii bi ca biir assemblée ba ku ne xam na ko kenn fàttewu ko kat yëgle kaay gi ne ma dañ koo tëggoon ngël ko njaay moom Ami Njaay ñi bi sax kay am na doom Massata Samb ak Mamadou Niang mi nga xamante ne 6 mois de prison ferme lañ leen daajoon ci kaso bi yëgle kaay gi ne ñibbi nañ seeni kër ndax aw kunta ba kunta ba woon ndaw si lee moom sax day am na doom ñenn ñi kunta ba waate ci réew mi te amuñu ci ndigal benn yoon yëgle kaay gi ne ma di ñi nga xam ne ñoo di nervi yi nga xam ne yëgle kaay gi ne kenn xamul fu nu bokk ay Antoine Diome Vox Populi yëgle kaay ne man ne dina def enquête de ci nervi yi nga xamante ne ay nervi yu armé lañu yor paaka ak jaasi ak fital ndax kat bu yàggul dara du gis ngeen vidéo yi nga xamante ne ñu ngi doon wër ñi ay nervi ñii naan fii lañu bokk ñee naan faa lañu bokk ku ne di ko wutal fu mu bokk ku ne di ci wax ku ne de mën na ci wax waaye moom day ne justice bi nag moom mooy wax kàddu gu mujj gi mooy dox liggéey bi xam ñii ana fan lañu bokk mu leer premier ministre nga naan gouvernement bi dina jël mboole seen ay décision ngir élucider faatu yi nga xamante ni moo am ci xeex bu métti bu tar bi ci manifestation violent mortel yi nga xamante ni ñoo amoon barki démb boo njaay ci weer wii nu ne di juin ni mu doore kay tar la def ci réew mi askanu sunu gaal yëgle kaay gi ni ma moom kay le premier ak le deux moom kenn xamul lu Sénégal di niru ay day du yem ci bopp borom yëgle kaay gi ni ma ay wallaw na laa wax ba laal ñi nga xamante ne ñoom ñoo di góorgóorlu yi war a jënd xar ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ku tàmm xarum 75 000 mbaa xarum 70 000 ba 80 000 nga dem ñun la xarum 150 000 ak 200 000 fi am foo jëm lii de mooy kër pitax lakk-lakkaale kër picc dëgg picc yi seen yoon newuñu ci Vox Populi yëgle kaay ni ma procureur ba nag taxaw na di viser des actes terroristes et insurrectionnels dina jël ay matukaay yi ci war de mooy ñu jàpp 410 personnes ca Ndakaaru Njaay jël Jóob 310 ci banlieue bi enquête yëgle kaay ni ma muy banlieue bi ak Ndakaaru Njaay jël Jóob ak fépp ci askanu sunu gaal ma ne conséquences yi ñëpp koy yëg de privé yi fi toll ni tembe ña ngay raxasaka defar seeni góom wala maa génn enquête ni ma taxawal moom Mamadou Diallo de nee na pare na ngir faj góomu askanu sunu gaal yi moom day candidat la ci élection présidentielle yi nu jëm di 2024 waa moom day ma nga naan ñun nag doxuñu ci benn combine sunu yoon ci kuy combine faale wun kuy combine doxuñu ci sunu yoon newu ca mooy coowul Ousmane Sonko kaay yi saar li ñi ci seen yoon nekkul woon rek ñoo ci am ay yàqu-yàqule xoolal ma lii moo tax lu mën a xew ci am réew bul ni sama yoon nekku ca bu artu jotee artul li quotidien yëgle kaay ni ma kaay ma defal la bilan des saccages yàq gi nga xam ni gone yaa ngi koy yàq ci réew mi le manifestant yi di wéy fippu yi niki le premier ak le 2 jàpp le 3 yëgle kaay gi ni ma 100 station d'essence lanu taal vandaliser ko yàqate ko wópp lëw ci ay banque nag liñ ci yàq laax mat na ci 31 waaye Auchan ña fa doon liggéey dem ca chômage laa la wax xëyitunu liggéey moo bu nu wattuwul dina la gobar jaas maanaam tibb añ ci reer bisub tabaski day tibb reer ci añ moom du dara loolu dara néew ci waaye ndax di nga am loo ren di ba cay tibb téet xoolal ma lii rek Auchan ña mu yóbbu chômage technique toll na ci 300 personnes yëf ñàkk 40% de ses chiffres d'affaires tourisme ci wàllum réew maskanu sunu gaal gi ak transport maritime moom taxaw tàgga témbani ko revue de presse du jour a ko xamle café balaa neex saf sàpp ak jar fur for tàng jër le quotidien yëgle kaay ni ma yóbbaaleel ma lii booy dem ma ne ko lu mu ni ma lu ëpp fukki junni doomu aadama laa wax lu ëpp 10 000 personnes ñoo am li nga xamante ne moo di albinisme ci réew mi askanu sunu gaal gi maanaam feebar bii di woo ci turu puune lu ëpp 10 000 personnes ko am ci réew mi faaw rek nu taxawu leen ay ca ñu ñëw taxawaat ci coow li yëgle kaay gi ni ma le témoin procureur Ndakaaru Njaay jal Jóob ak ba Pikine bi def nañ la nga xam ne moo di seeni compte lu ëpp fukki milliards lañu ñàkk ci coow li amoon ci manifestation yi lee ginnaaw condamnation Ousmane Sonko gi bés bi la jour yëgle kaay ni ma bilan des pillages waaw ak li nga xamante ni moo di saccage d'entreprise yi privé de tout laa la wax le CNP ci jëmi boppam laa la wax dàqul benn yoon ak yokkute dundu gi ci réew mi askanu sunu gaal gi lee ndax da ngay xool 300 employés Auchan ñoom ñoo dem ca chômage banque yi yàqu Sonatel Wave ñàkk ci lu bari le Soleil yëgle kaay ni ma banque mondiale daw nanu artu nag jàppale nanu réew mi askanu sunu gaal appui de la banque mondiale à la politique économique et sociale du président de la république yëgle kaay gi ne kaay ma wax la ñaata milliards la de 182,4 milliards de francs CFA laa la wax la ñu tëmbal sànni ko ci réew mi askanu sunu gaal gi lee defu yëgle kaay jox kàddu Bougane Gueye Dany mu taxaw rek di jàppale waa Walfadjri ci ajandi gi ne ajandi seenub signal lu daaw ca Walfadjri quotidien yëgle kaay ni ma mu ni coupure signal Walfadjri bi de groupe Walfadjri ci jëmi boppam laa la wax ña ngay traîner état bi ci justice ci jamono ji nga xamante ni Les Échos yëgle kaay nga naa ma banque mondiale la ngay gën a am confiance ci réew mi askanu sunu gaal gi la di ko jàppale ñu seet l'observateur mu ni mënta ñàkk àddu ci lile mu ni insécurité grandissante peur sur le Sénégal yëgle kaay gi ni ma arrestation yi kay doyoon na waar terroriste financement étranger force occulte de réelles menaces yëgle kaay gi ni ma lu tolloog 19 femmes fukki femme ak juróom-ñeent laa la wax de lanu jàpp ci manifestation yi gile appel à l'insurrection ak terrorisme procureur ba jóg na taxaw de ñëpp la fa séene jàpp de yëgle kaay gi ni ma secteur privé bi moom dañ leen a laal métti na tar na lool ci seen côté
Tribune yëglekaay ne ma waa unité taxaw nañ di réclamer ouverture enquête laa la wax ci ñi nga xamante ne ñoo faatu ci réew mi di fukki nit ak juróom benn nee na ces événements doivent être condamnés fermement waaye Amadou Ba ngay calmer jeu ba Bougane Gueye Dany taxaw temm ci jàppale waa Walf yëglekaay gi ni ma la mu jaayan ca carton rouge yëglekaay gi ni ma tolloog 1,100,000 francs CFA yëglekaay gi ni ma mu daal di ko jébbal Cheikh Niass yëglekaay gi ne jënd itam ab quotidien bu Walf ci lu tolloog 1 million francs CFA ngir rek daal leen koo jàppale ci jooja la jamono li quotidien yëglekaay dikk naag ñun ci dàgg sant gi am ci diggante yeewee taxawu Sénégal fi mu toll nii tembe ñoom ñaar day jaaratu ñëpp taal de wéppi liw tontonte gi mel ni tulleeg màlle ay bi yu mel ni tulleeg màlle raw mbàccum gerte la ñu soxla de ci match yi nga xamante ni moom la ñu am ci diggante ak Bénin ak Brésil record yëglekaay ni ma Kalidou Koulibaly yëkkati ay kàddoom ne Sénégalais yi dañoo namm victoire ci yéen mag ñi nay leer ñoom day neñ dañoo bëgg a gagné Bénin def ko Bénin laataa ñuy dal ca Brésil moom itam gagné ko Tribune Sport yëglekaay ni ma waa ndax xam nga Fodé Ballo-Touré ak Pape Matar Sarr dañu leen a forfait ci match bi contre Bénin ak Brésil duñu football Sadio Mané yaa nga fa de Elimane Ndiaye nga fa de Krépin Diatta Isos dimbali leen ñu rek ñu jàpp ñi tas sa baara mun naa tës leen sunu làmb yëglekaay ni ma tas sa baara mun naa tës gu nar a neex gi nar a na am ci làmb ji day duñu ko gis ndax VIP ñooy déposé ay certificat médical la Gris Ama ak Balla ëmma waaye yow fomm nanu ko CNG bi day confirmé na blessure Balla Gaye de Gris Bordeaux ay dogal la ñu dem si latir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel jaageen jëf jaageen jëf mbokk yi xarit yeeg dëkkandoo yi kontaan nañ leen waaye itam daal leen di bigi bu baax a baax café gi ay ca am waay yow lii café dong laam ma ne ko lii café dong laam saf na jar ma ne ko sàpp nag sàppaaral waaw député yenu tëjoon ci tëgg ngol ku njaay kuntaaba tijji nañ leen waaw 6 mois ya mat na ña nga ca seeni kër ma ne ña nga ca seeni kër laa wax Ami Njaay ñii bi dégg nañ ni am na doom moom it nga kon ñoo ko déggandoo waaw ma ne ko ñoo ko déggandoo waaw ma ni nanu xel café gi nanu xel café yi waaye te dem bu subaak cam ma ne ko te dem bu subaak cam waaw du naan ngeen kaas café yi noonu guux ngeen ko noonu aca guuxaat leen waaw tey nag moom dañuy seeti waa Mboro ñoom la ñuy njëkk a nuyu nag nuyu nan ñëpp nag ne waaye tey waa Mboro la ñuy njëkk a nuyu café gangoogu guux leen ba si ma leexu waaw suñ dembal PDG congaan ñu ngi lay nuyu yóbbante waa Mboro nag nay leer Njóob Gunaas Ale Gueye waa kër Ale Gueye kër Mor Fall Dakar Lëy Cam Rose cité Serigne Mansour ak Mam Seck ak madame Seck maanaam maam Seck lii bu ma madame Seck jàppee ma xam madame Seck ngaay nag xam ngeen ko ngaay xam ngeen ko de maire monsieur le maire Moussa Ndiaye ñoom ñëpp rek monsieur le maire Moussa Ndiaye ku baax la waaw kontaan naa ci yéen itam am ngeen plaisir di ma teewlu ma ne am naa plaisir di leen ko revue de presse rek Mamadou Diouf a ngi nii taxaw moom moo Pape maa ngi lay bigi bu baax a baax Moussa Sall ngi nii sama xarit la waaw Moussa Sall mi ngi nii Tam Tooro Sall Amérique mu ngi nii sama xarit la maa ngi koy nuyu pour loo ngi nii ay sama waa ji amin ci ñaan yi Keba Dia numéro téléphone WhatsApp bu Fall Damel 78 la 453 48 86 Aboubacar Dabo ngi nii sama waay la Papa Diop a ngi nii bégg naa ko Laat Gueye moom it sama waay la yee sama yaay jaa ngi nii ay Astu Dramé waaye sama yaay bopp ji maa ngi kaa nuyu di nuyu sœurs yi ak frères yi sama ñëpp rek maa ngi leen di béggee wilaay namm naa leen bàcc ma Samba ngi nii Cheikh Omar Diop a ngi nii taxaw Babacar Dieye mu ngi nii taxaw moom tamit Dame Kunta ba nga jàppe ba tey bàyyi mu du yàdda ngoogu de maa ngi kaa nuyu di nuyu Omar Diallo Marème Diop Adja Marème Diop si la sama xarit la waaye Marème Diop miit sama waay la mi yaaka maa ngi koy béggee Tafa Diop Mor Cheikh Lamine Ndiaye di bëgg Jibi Ba nuyu naa Seynabou Sall Ibrahima Hakim Mbuub sama xarit Cheikh Wade ngi nii borom États-Unis d'Amérique maa ngi lay nuyu
di nuyu Momo Ñas maa ngi koy bigi tam bigi naa ñëpp ñoom Aboubacar Dabo ñoom ak Aïcha Ndom ak Aminar Mbacke Ndiaye Italie ñoom ak ñoom femme structure sanitaire bu Sam Ndiaye ak ñoom ñëpp bëgg naa leen bàyyiwuma kenn waaw di bëgg waa kër yaay Khady Events ak sama mère bu baax ba waaw goro borom kër yaay Khady Events maa ngi koy nuyu sama yaay booy ji yow it bëgg naa la acca mbokk yi ñu dox noonu nuyu ko saas pirum ndëri Matam Ceeju ba ci ki coor Xaadim maa ngi lay bëgg mi ngoog kon nag gaañu ba suba ak jàmm jërë ngeen jëf